11 novembre édition 2018 ñi ngi fi ci berce Mober wa ak hébergement ci njitu Serigne Gagne sank Serigne Bizziar wa ma ngi la koy delo Serigne Fallou nekk ni fi ci école bi ak gan ñi nan lañ ci mëna japp gan gi de ma sha Allah gan ñi sant nañ bu baaxa baax ndax wa dëgg Yalla am xewali tariq Talla ma sha Allah lepp doyna xana do doli santat Serigne Touba rek ndax bëss bi dal tay niñ ko mëna waxe moy dafa ala daw ndax ku melni Cheikh Muntaha Bajir nek khalifa national de Mouride Serigne Touba dembu waxtu yu dem mu wo mbacke yu fay mi ko fi tewal xamal ko ni ko day sama jëm la fi yebal kuma doy la fi yebal muy Serigne Bassirou Fall maté bu fekk nak bu ñëwé tewal ko rafet lu barab bi santa Serigne Touba dal xamni dal ñi bi seen gi dal moy suñu fajuk aju aduna ak lakhira magal gi nak ñepp la wax dañu war dal takuat ñun wa Sénégal ñepp xamni bëgg suñu bëgg rawati na ñun bëpp daaira fédération bu nekk Dakar nga gëna takuat gën ci jappat doli wat santa Serigne bi gisunu banéméku ñu ben jaf jaf ci liggéey bi fi ci akay bi ci surtout ci berte Mober ma sha Allah Serigne Touba bu lay liggéey lo day taggo choono bi bayila ak ndam li dal ndax fi ñu dal li fi tew ci mbolo bari na lol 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 musu fe ndew ci genn genn magal tan ñi 30e édition waye li ñuy bari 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 lekk yi doyna naan yi doyna xewlu yi doyna ma sha Allah talibé yi ñi ngi safonté dal ma sha Allah fi dal alhamdullilah dal jërëjëf Serigne Gagne